ñi ngi sant yàlla bu baax subhanahu wa taala di julli ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel sunu bopp di ndokkeel julli ci àdduna bi yëpp ak fu nu mën a nekk ci weer wu tedd wu mag bii nga xam ne ci lañu dugg di ñaan suñu borom subhanahu wa taala lim ñu ci bëggal ñu war ko cee wut yàlla nañ ko ci mën a wut ba am ko ci yàlla nañ ko tàmbali ci jàmm jeexal ko ci jàmm te luñ ci jaamu suñu borom nangul na ko lu ci nekk ci rëcc rëcc itam yàlla na ko suñu borom jéggal te yàlla nañ ko jeexal te bu mu doon suñu mujj fekke bi dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy baalu ñëpp xaq ci lu jiitu weer wi ak biir weer wi di baal ñëpp xaq ñaan suñu borom yàlla ñu jéggal suñ mbooleem xeeti bàkkaar te li nekk suñu diggante yàlla ci dox suñu diggante ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw loolu mbokki jullit yi ñu ngi dénk suñu bopp tey dénk ñëpp ñu maase ragal yàlla te dolli koo sant ndax may nañu fekke guddal na suñuy fan ban dellu fekkeeti weeru tedd wi jamono ju tedd ji nga xam ne cawarte yi day yeesaat kenn ku ne sa cawarte biir day yokk nga sawar lool ci mën a topp yàlla nga xam ne ñi seen ngëm mat te dëgër ñëpp day foo leen fekk ñoom ñu ngi njëkkante di jëf ci weer yi lu leen may ak defaru di jëf joo xam ne dana leen may ëllëgee buñ teewee fa kanam suñu borom ñoo bari ndimbal bari xéewal bari tuyaab mbokk jullit di weer bii ñu nekk suñu borom defal na ci xeeti ngëneel yu bare dencal nañu ci xeeti tuyaabaak xeeti yool yu bare ci jëf yu baax yu ci nekk yu ñoo xam ne dara du dox suñu digg ak mën koo def xam ne ñëpp dañuy sawar ci def lu baax doon jëf joo xam ne suñu borom dañu koy fulal fay ñu ci lu bare yàlla nañu ko suñu borom man loo mbokk jullit yi weeru koor day weeru woor la weeru taxawee guddi la di weer woo xam ne ñaar yooyu ma tudd léegi suñu borom moo warlul ku leen di def te teg ko ci kaw ak ngëm suñu borom moo ko warlul njëggal ci mboolem lu mu mas a def suñu borom moo dig ku woor weer wi dig ku taxawee guddi yi te teg ko ci kaw ngëm suñu borom moo ko dig njëggalu bàkkaar bu mu mas a def kon mbokk jullit yi weer a ngi nii di weeru mbaax weeru saraxe weeru tab weeru dëfalante te wallahu yuhibbul muhsinin mbokk yi ñi ngi ndokkeel waa ñi am ngëm ñëpp di ndokkeel ñi nga xam ne seen pas-pas sell na te rafet ci weer wi ndax ñoom li ci jariñ ci biir weer yi dëgg-dëgg ñoom ñoo koy jariñ mbokk jullit di bokk na ci ngëneelu weer wi ñu nekk jëf yu baax yi ci nit ñi def dañ koy ful koo xam ne julli nga ci benn farata genn julli farata da ngay mel ne ku julli juróom-ñaar fukki farata yool bu toll nga ci am ci biir weer wi noonu ñuy fule jëf yi nii la ñuy fule pay yi tamit ni ñuy fule jëf yi nii la ñuy fule pay yi loolu lépp di bokk ci ngëneelu yàlla li nga xam ne def na ko ci weer wi te defal ñu ko ñun jaamame jullit yi mbokk jullit yi weer wii ku ci dogal ab jullit boo xam ne woor na ba ngoon jot nga fexe ba mu am lu mu doge loola day kaana maxfiratan li zunubi mën na ci amee njéggalu bakkaar ak gore ci sawara ak yoor bu toll ne yoolu bu waajooja mu dogal aj ci maanaam weer yu ñu nekk mbokk yi umra ci sax moo aj màkka ñoo tolloo ab yoon sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ba tey ci ngëneelu weer yi mbokk yi guddee ngi ci ku ñuy wax laylatul qadr guddi goo xam ne moo gën junniy weer nga xam ne képp ku ca taxawee naafila
teg ko ci kaw ngëm moom it sunu borom dana ko jéggal lu mu mos a def ci bakkaar. mbokk julli jëf yu yomb a ngi ci biir weer wi, jëf yu yomb ak pay yu mag a mag, jëf yu yomb te jàppandi waaye pay yu mag a mag a mag. kon la Seexul Xadim radiyallahu anhu doon wax feeñ na ci weer wi mooy tàyyeel jërul ñàkk, tàyyeel jërul ñàkk, bànneex jërul gàcce, àdduna jërul alaaxira. weer wi ci nekk lépp ci ay jëf yu baax te suñ borom di ko ful nit ki jaam ji ko fas yéene def du am benn gàllankoor bu koy teeman def loolu lu dul ak tàyyeeru ba kanam. ndax seytaane mi nga xam ne mooy tënk jaamu yàlla bi ba du def li mu war a def, seytaane moom jéng nañ ko ba amut ci ñun kenn amut aw yoon ci kenn ci noonu. mbokk jullit yi bokk ci xéewal yu mag yi nga xam ne sunu boroom def na ko ci weer wii mooy ci la wàcc téeréem bu tedd bi alquranul karim di téere boo xam ne yërmande la ñeel mbindeef yépp ak leer la ñeel mboolem ku sakkoo leerlu, ab waarukaay la ci ku nangoo dégg ak waar, ak njub la ci mboolem ku ragal yàlla, gindikukaay la boo xam ne képp ku ci jàpp da nga gindiku te dootoo réerati, aw lay la it ci kaw ñi weddi yàlla, waaye ak xuppe la it moom alquranul karim ci moykati yàlla yi nga xam ne dañoo dëkkee juum. téere la boo xam ne mbokk yi moo ñuy tegtal mboolem lu baax, moo ñu koy xemmem loo itam, moo ñuy xamloo ab safaan, moo ñuy jàjj ba duñ ko jege. téere la boo xam ne sunu moom da ko def muy saafara ràggi xol, di loo xam ne it ñi am ngëm saa suñu demee ba seeni doxin lënt alquran moo leen di delloo si waat ci yoon. alif laam raa kitaabun uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin xabir laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanzilun min hakimin hamid. suñu borom nee na téere la boo xam ne suñu borom mi ko def daf koy xereñe lool ba noppi faram-fàcce ko bu baax a baax ba nga xam ne dara lënt ci. mu dal waxaat ne boo xam téere la boo xam ne daray neen dikku ci, daray neen dikku ci, lépp lu ci nekk dëgg la, lépp lu ci nekk lu wér la. téere boo xam ne mbokk yi ku ci jàpp mucc, ku ci jàpp mucc, ku ci sàkkoo gindiku jub, ku ko wan ginnaaw alku sànku tuskare. kon mbokk jullit yi nañ koy jàng ci li njëkk weer wi ak ci biir weer wi ak ci ginnaaw weer wi nañ koy jàng te ngooy ci moom, ndax fa innahu yaxusu bi yeddi man tamassaka bihi yawma alqiyaama. képp ku ci jàpp bu ëllëgee mooy jàpp ci sa loxo, moo lay layal, moo lay xulool boo waree xuloo, moo lay ramm ba tabal aljanna moom alquranul karim. mbokk julli waaye téere boobu itam mooy téere bi nga xam ne képp ku ko dëdd woon ko ginnaaw bu ëllëgee mooy jàpp ci sa ndong bu max la nga tàbbi sawar fa yaasu billahi taala. suñu borom nee na fastamsik billasi uxiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu la zikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusaluun. wax yoon bi ne ko lii ñu la wax yi jàpp ci, ndax mooy yoonu yubbi dëgg-dëgg. ne ko mooy li nga xam ne moo lay jàngal di la fàttali yow yaa ak saw nit, te bu ëllëgee da ngeen dajeeg seen borom ñu laaj leen bi ngeen ko jàppee woon. mbokk jullit bokk na ci ngëneelu weer yi ñu nekk, weer la woo xam ne weeru ngañaay la, weeru ngañaay la. diine lislaam daf cee gañe ay yoon gañe ci ay xeex yu mu xeex, note ci saytaane, yëkkatee ci baatu yàlla. ndax xam ngeen ne ci weer yi tedd yi ci la xaswatu badrin xewe woon, xare Badar ci weer wi la xewe woon. ci weer wi itam dem ca xewe ba noppi ci la yàlla maye woon jullit yi ngañaay lu mag loolu yi nga xam ne ak ànd ak seen lim yu néew yi ci la suñ borom maye leen woon ngañaay lu mag loolu mu leen mayoon. mbokk yi ci weeru barkeel wii ñoo fatxu Makka ci la amee woon. weeru tedd wii ñu nekk weeru baax la. néewaana ci ñi may déglu ñu musta dégg li may wax
waxe nañ ko fu ne waxe nañ ko ne ku ne it wax na ko waaye nag fàttali dafa baax ndax nit yéen olof yéenay wax ne mbir mu man doon am ko te xamoo ko moom ñàkk ko te xam ko sax daf koy gën te doomu aadama suñu borom daf ko binde fàtte daf ko binde càggante moo tax ñu di ko fàttali li ñuy wax ko fursa nag fursa occasion nekkul ne saa su nekk lay am lu fiy jaar la rek di jàll kon day baax saa su teewee suñu borom may nu fekke ak tal ak man ñiy fàttale ndax lee ñiy fàtte woon fàttaliku ba mën a jëf mën a sàkku yiw mën a sàkku tuyaab yi ji nga xam ne suñu borom dénk na ko weer yi mbokk yi barke yi nga xam ne suñu borom def na ko ci weer wi defal ñu ko ñun jaamam yi day barke yu bare yiw yu yaatu lay yoo xam ne war nañ koo xam war nañ koo yëg war nañ cee sant borom bi nuñ ko ci sant mooy fexe ba passé ko ala husnul qada passé maanaam daal dund gu jaar yoon nekk ci nekk nu baax xam li weer yu bañ ñu di ko wattandiku li mbëgg lépp danga ñu di ci góorgóorlu ñu def ko mu weeru njëkkante ci def lu baax weeru njëkkante ci dimbalante weeru njëkkante ci laabirante weeru farlu lool ci wattoo sànq farata yàlla yi ci guddi yi ak bëccëg yi weeru wattoo sànq mbaa sàggane farata yàlla yi ci guddi yi ak ci bëccëg yi mbokk yi bu ñu maase woon xam li yàlla denc ci aw yiw ci weeru koor kon ñun ñëpp suñ mébét mooy doon wax suñu borom ne ko defal ñu jamono yëpp muy koor bu ñu ko xamoon noonu la ñuy wax qul bi fadlillahi bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun mbokk yi nañu doon ay cantaakoon dañuy fexe ba xam li ñu yàlla defal ñu di ko ci sant wattani koo doon ay xarabkat ay weddikat wa ista'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid kon nañ maase ragal suñu borom te di ko jaamu nañ fonk waxtu yi juróom te di ko sellal te di ko defe ci bëri dañ ko war a defe nañu natt asakaay suñu alal bu ko matee di ko jox ñu ko war a jox nañu fexe ba woor weer wi muxtasibiin ngir sàkku tuyaaba nañu njëkkantee def li yàlla farataal ci ñun ci xeet sopp yàlla te di ko sellal nañu maase tuubal suñu borom subhanahu wa taala ci li ñu weesu ci ay rëcc ki ñaaw téef te di ko jéggulu lu bare nañu ubbil suñu bopp kenn ku ne yaa ngi taxaw jàkkaarloo ko buntu bi yërmande yàlla yoo xam ne noo def rek mu ubbi ko kon buntu yooyu nekk suñu kanam nañ fexe effort yi koy ubbi te muy topp yàlla teg ko ci sunna te di ko sellal ñu di ko def te yi tax yàlla jéggal ñu mooy di ko jéggal mooy li tax yàlla jéggal ñu te mooy di ko jéggulu nañ ci farlu te mooy noonoo yi dox suñuy diggante ñu dindi ko mbañeel yi nekk ci xol yi ñu raxas ko ba mu set dàgg sante yeeg iñaante yeeg nante yeeg yéenante ab safaan yi nekk suñu diggante ñu dindi ko mu set wecc te jëmbat ci jéggalante ak jàmmalante ak jéllalante koo xam ne xaar ma yàlla am na sa diggante ak sa mbokkum jullit nga fexe ba dindi ko ngir yàlla bu ci nekkul nga fexe ba mu bañ cee nekk ñu xam ne mbokku jullit yi woor kat suñu borom daf ko yoonal ci ñun farataal ko ci ñun ngir ñu mën cee amee ak ragal yàlla ñu fexe ba suñ cër yi ni ñu teree suñu gémmiñ gi lekk ak naan ñu teree ko suñu cër yi def li yàlla xaraamal ñu bàyyi yépp wax joo xam ne day jur bàkkaar ñu bàyyi lépp loo xam ne dafa xaraam lu mel ne ki jëw rambaaj sosal nit duural ko ak wax lu amut yooyu yëpp ak tooñ nit dem na sax ba ci ñiy peesante di maanaam naxsul mikaay maanaam war a peese nit sax peese ba manqué lekk riba lekk alali ger yooyu yëpp mbokk jullit dañ ko waroon a wattu saa yu nekk waaye nag weeru koor moo ci raw ndax yii ma tudd yëpp
day dox diggante nit ki ak suñu borom nangul ko jëfam yi ma tudd yëpp day dox diggante nit ki ak suñu borom nangul ko jëfam waaye day dox diggante nit ki ak bu ñaanee suñu borom nangul ko mbokk jullit ci woor war naa sori lool xool lu xaraam war naa sori lool déglu ay way ak lu ko nuru ndax dañuy wax ne déglu way day wàññi yooru aji koor te it day tax nit ki mën naa xëcc nit ki ba yóbbu ko ay bakkaar waaye bu fekkoon ne doon bu fekkoon dafa doon loo xam ne du ko def lu dul xañ ko bànneexu jàng alxuraan kese wala bànneexu jaamu yàlla sax mu doy ndax ku ne xam ne ne yor sa jukki di jàng alxuraan mbaa yor sa course di wérd ba noppi jàkkaarloo kuy wala andi ko fecc ak way yi da ko wax lu amut loolu kenn ku ne xam ne day wàññi bànneexu jaamu yàlla bu doon loolu dong lay wàññi sax nit ki war ko bàyyi rawatina bi nga xam ne day wàññi yoolu koor kon nañu dolliku nañu maase dolliku ci weer wu toll wii nañ ci dolliku ci ñeenti jikko am na ñeenti jikko yoo xam ne benn jikko waru ko mën a ñàkk waaye weer wi weer la woo xam ne jullit bu ne war naa fexe ba suñu borom dolli ko ci loolu mooy ñaari jikko yi day tax nit ki am ngërmul yàlla te mooy maanaam nit ki gën a dëgëral ngëmam ci xolam waaye saxoo jéggulu borom bi maanaam gën a dëgëral sa ngëm ci sa xol waaye yokk li nga jéggulu sa borom loolu am na njariñ lool waaye ñaari ci topp nga xam ne kenn waru koo ñàkk soxla mooy nit jaam bi war nay ñaan yàlla mu tabal ko aljanna waaye war nay ñaan yàlla it mu musul ci sawara ñeent yii mbokk julli baax na saa yu nekk waaye ñu def sunu sas ci weer bi muy dolli ko ci ngëm yàlla dolli ko ci njëgalul yàlla dolli ko ci jege àjjana waaye dolli ko ci it ci sori sawara nañu dolli nañu ñaan yàlla nañu ñaan yàlla fu ñu toll waaye rawat na ci biir koor gii sallallahu alayhi wa sallam nee na inna lis-saa'imi inda fitrihi daxwatun laa turad waa ji bu wooree ba dog jot foofa lu mu fa ñaan yàlla rek yàlla may ko kon jullit bi na fàttaliku saa su demee bay bëgg a dog wala mu dog ba noppi na tàllal yàlla ay yoxoom ñaan ko mboolem lu di soxlaam sunu borom moo ko wax a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim wa iza sa'alaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa'i iza da'aani kon fal yastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun barakallahu li wa lakum fi al-qur'ani al-azim wa nafa'ana jami'an bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin amin الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يحب المحسنين ويجزي المتصدقين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين والناصح المعين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ginnaaw loolu mbokk jullit yi yéen woorkat yi wala ñun woorkat yi war nañoo maase xamit ne koor dafa am ay sunna amit ay teggin ñu maase ko xam te taxoo leen dana tax ëllëg yowmal xiyaamati sunu pay gën a duum bokk na ci sunna yooyu bokk jullit yi xëdd sallallahu alayhi wa sallam ko digle de moo ne tasaxaru fa inna fi suhuri baraka dee leen xadd ndax xadd barke da caa ne moom xadd nag dee su ko tudde xadd lu dul nit ki bi mu koy jëfandikoo daf ko booleeg yéeney woor tari ko ci waxtu njël daf ko ci waxtu njël balaa fajar a fenk ab xadis a ngi nii buñ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne laa tazaalu ummati bi xayrin ma axaru suxoor sama xeet yi daal duñ dañ di am aw yiw feeg ñi ngi yeex a xadd feeg yeexe nañ xadd jël nañ ci moom it sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna fadla ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaab akalatu suxoor maanaam ngëneel li nekk ci diggante sunu koor ñun jullit ñi
ak kooru ñu dut jullit mooy lekk njël maanaam xat ñett lañ jël ci moom it sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasaxirin yàlla ci malaakam daal dañuy julli ci ñiy xadd fajar kon loolu mooy sunna yi bokk na ci sunna yi bu bokk ci teggin yi nga xam ne mooy teggini koor mooy ki woor dafa war a wattandiku wax ju amul njariñ wattandiku xas mbokkam wattandiku saaga fa in saabahu aw shaatamahu ahadun falyaqul inni saa'im bu la sa mbokk saagaa sax mbaa mu xas la ne ko man kat sa waay damaa woor waaye bu mu ko delloo bu fekkee ne teggin yii nit ki daf koo war a doxalee digganteem ak ki nga xam ne dafa jalgate ak ci kawam kon waxatuma kon bu fekkee tëy na boppam ba bañ koo def maanaam bu nit ñëwee saaga la mbaa mu ŋàññi la am teggin yi toll ne bañ a fayu bañ koo xas waaye nga ne ko man damaa woor mbokk jullit loolu mooy teggin dëgg-dëgg kon nag ginnaaw loolu lañ digle rawatina yow nga di ko njëkkee def yow mi ko waroon a njëkkee def yow lañ gën a digal kon boo ko naroon nga bàyyi def mbokk jullit bokk na ci teggin yi woor ba tey gaaw a dog mooy bu la leer na jant solo rek mooy nga daal di dog ndax dañoo wax ne fa ahabul ibadi ila llahi ahjaluhum fitra ki gënal yàlla koor ci woorkat yi mooy ki ci gën a gaaw a dog ndax lan ndax lislaam dafa bañ li ñuy wax ak takalluf teg sa bopp loo xam ne bokkut ak la yàlla teg tam dina indil ab coono lislaam daf ko bañ moo tax nit ki lu mu gën a gaaw a dog bu yëgee ne dog jot na rek moo gën ak it day tax mu wuuteeg ñi dul ay jullit ni ñuy woore ñoom bokk na ci sunnay dog ci boppam nag nga ne lii mooy maanaam teggi ni mooy teel koo def waaye sunnay dog daf caa bokk kii dog mu dogee lu tooy lu am solo la mu dogee lu tooy jiital ay tàndarma maanaam jiital guuxi ndox teg ca tàndarma waaye bu mu njëkkee lu wow koŋ di ko dugal ci biiram loolu mën na ko jural wér-gi-yaram te islaam dafa fonk njabootam bëggul dara lu leen di lor moo tax lépp lu mu jàngale rek julli bi daf ko war a xam te di ko jëfe sunnay koor ak ci tegginam ak i njariñam bari na lool yàlla dafa dogal koor gi day soo ko tàmmali incha allah yàlla ñu ko jeexal ci jàmm fas na yéene ànd ko ñëpp di ci jàngalante ak di ci fàttalante ba koor gi jeex ngir lan ngir di ci yàlla digg ci njariñ ñun ñëpp ñu bokk am yàlla nañu ko yàlla defal ci jar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab rabbana innaka jami'u nnaasi li yawmin la rayba fihi inna allaha la yukhlifu l-mi'ad rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada fazkuru llaha al-azima al-jalila yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un yaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin